carbone 14 am ñuy wax datation au carbone 14 ñu bëri doon ma laaj ma jéem ko expliquer voilà carbone 14 benn élément la chimique comme ni ñuy fekkee élément yu bëri ci suñu àdduna bi may expliquer énergie nucléaire jéem naa expliquer lan mooy atome mooy soo jëloon benn matière walla benn élément nga diviser ko ba mu fi mun a yem atome nga yem atome boobu dafa am noyau ñu koy wax xoox su ma ko mënoon tuddee xoox ci olof am ay électron yu koy wër carbone ci boppam nag élément la boo xam tam dafa am ay atome carbone dafay am d'habitude xoox boobu noonu 6 protons 6 neutrons ak 6 électrons yu koy wër moo tax ñuy wax ñi koy bind ci chimie C612 am nag yeneen carbone yoo xam ne noyau bi la fa nekk ëpp na loolu comme boo xam ne 13 lay am boo xam ne 14 ñu koy wax carbone 14 maanaam atomu carbone boobu dafa xaw a uute moom nag lan la uuteeg yeneen carbone yi mooy dafa radioactif expliqué woon naa lu radioactif mais li ci am solo sax du loolu mooy li koy compliqué pour simplifier explication bi su fekkoon ne lépp loo for lu dee dañ laa na ay bekk nga ciy fekk bekk yi kat chaque at benn bekk dem kon boo foroon dara lu dee fekk fa fukki bekk nga xam ne neneen la kat lépp lu dee rek 100 bekk nga fa waroon fekk donc boo fa fekkee fukki bekk kon di nga comprendre ne téeméeri bekk la waroon doon fukka fi des kon juróom-ñeent fukk yi dem nañ 90 yi kon bu fekkoon ne benn bekk mooy dem par at di nga mën a calculer xam ne lii kat ba mu deewee ak léegi 90 ans la bu boobaa alors carbone 14 nag noonu la mel lépp lu dee lu organique boo ko xoolee ba mën a déterminer quantité carbone 14 bi fa nekk di nga mën a xam kañ la dee ce qui fait que archéologie wala histoire humanité bi maanaam ñun nit ñi suñu histoire ak yëpp ñuy utiliser carbone 14 pour mun a dater yenn mbir yi ñu for wala yi ñu gis suñu defee ay fouilles ya fouille mooy ñooñu di dem di gas fu ay nit dëkkoon fu mel ni Égypte fi pharaon yi dëkkoon wala fu mel ni si suñu réew yi tey mënoon nañ dem Pathé Badiane les ravins de Pathé Badiane gas xool ndax dinañ fa fol dara def datation ainsi de suite mënoon nañ dem fi nga xam ne Dekle nga xam ne fa la Lat Joor wàccee liggéey xool ña fa nekk def datation bu boobaa di nga am idée kañ lañ génnoon àdduna ndax atome de carbone 14 bépp molécule organique maanaam molécule organique mooy molécule boo xam ne parfois si lu doon dund la jóge comme garab comme nit comme ay mala mais tamit carbone dinañ koy fekk si lu bëri si àdduna lu mel ni pétrole moo tax sax ñu leen di tuddee les hydrocarbures ndax day am hydrogène mooy hydro bi ak carbone muy moo tax ñu wax carbure hydrocarbure si méthane ak si mbir yu bëree bëri donc si tënk daal lii mooy carbone 14 benn mbir la boo xam ne dañ koy utiliser pour def datation maanaam pour natt mbir yi ngay for sooy def datation kañ la woon wala kañ lañ génn àdduna éléments yi nag bëri nañ peut-être ma fàttali rek ne ñii di def chimie dañu classer éléments yi ñu gis ci àdduna ay catégories def ko ci benn tableau ñu koy wax tableau de classification périodique des éléments am na ñu ko mun mémoriser yombul mais mun na nekk peut-être ma joxe ci junj rek ñaari ci kaw benn bi H la muy hydrogène bi ci topp hélium à droite après ñu commencé wàcc lithium beryllium bore carbone nitrogène mooy azote oxygène fluor néon ni ñu ma wax nan nga def ba mémoriser ko bañ koy jàng dañu doon jox benn wëy naan ñu waxal Napoléon maanaam lise bêcher bien du moins lise bêcher bien le chant de notre oncle François Néon ñu jàng chimie xam nañ li ma wax après boo paree ligne bi si toppaat nga ne Napoléon mangea allègrement 6 poussins sans claquer argon luy loolu Napoléon nga ne kon natrium mangea nga ne magnésium allègrement nga ne aluminium 6 nga ne silicium poussin nga ne phosphore sans soufre claquer chlore argon donc pour wane rek xam-xam lu am solo la nañ ko gën a jàng surtout xale yi jërë ngeen jëf